seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabaan. yàlla na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na am fuy metti nga dem ci nit mu di la ko moccal luy atteem wala takk ay wëñ. waaw kii mocc de bu fekkee ne alxuraan lay jàng wala ñaan gu ñu xam dara nekku ci. sañ naa jëfandikoo ay ñaan. sañ naa jëfandikoo alxuraan ngir di ci ñaan di ci mocc luy metti amma takk ay wëñ ak yooyu nag moom jaaduwul ci ab jullit. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo raw ci ak julli bu ilimaan salmalee mu jóg di àggale ndax moom bu salmalee delloo giñ bëggoon mu delloo ko ilimaanam ndax da koy def ak ki ne ci wetu càmmoñam. waaw ku ñu raw ci julli it ndax ñoom bañ salmalee nuyu woon nañ la ndax ilimaan buy salmal da cay yéene génn ci julli gi waaye ñaanalaale mbooloo mi ñu bëgg ñu delloo ko ñaan googu moo tax ki ñu raw it bu salmalee dana sëlmal ci wetu ndeyjooram ngir génne ci julli gi waaye wax asalaamaaleykum ci kanamam ngir génne ci delloo ilimaanam bu fekkee am na ku ko féete woon wetu càmmoñ it mu fay ko delloo ko nuyoo moom itam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy àtteeb góor goo xam ne buy jaxasoog soxnaam daal ngir yëg bànneex faaw day teewal ci xelam jeneen jigéen mel ne keneen lay jaxasool. waaw loolu de ci madhab bi du daganut ci ab jullit mu di ko def. am na ci sax waroom xam-xam ñu wax ne ku ko def dana am bàkkaarum njaaloo day mel ne loolu la yéene dëgganut ci ab jullit daal muy teewlu mel ne geneen jigéen lay jaxasoo dëgganut ci jigéen it muy ànd ak borom këram di teewlu geneen góor yëpp benn dëgganut ci. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ak nit la koo xam ne daal nee na daa nekkoon ci ab sëriñ bu yàgg mu xàcc dem ci beneen sëriñ waaye nag ba mu demee foofa nee na ñu xamal ko ne ko jàng xasida yi moo gën julli ba tax moom mu bàyyi julli muy laaj kooku lu di atteem. waaw kooku de bu fekkee ne xasida yi mi jàng am na ci yoo xam ne ma ngi koy wax njariñu julli ak doon gum doon farata ak nu ko borom diglee bi ci des it sëriñ bi ci boppam moo leeral atteeb ku bàyyi julli wax ne kenn lay doon ci ñaar ñi koo xam ne dafa bàyyi julli ngir weddi julli jàpp ne julli du dara kooku yéefar la. dañ koy rey waaye dañuy jàpp ne sax ki ñu rey ab yéefar la deesu ko doon deesu ko suul ci jullit ñi ak koo xam ne dafa bàyyi julli waaye moom xam na ne julli war na waaye moom daal daa sàggan ba tax mu bàyyi ko kooku it nee na dañ koy rey ginnaaw buñ ko tuub la bu nu ko tuub waaye ab jullit la moom day jullit bu yoon rey rek. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor ñaari soxna kenn ki am doom ndax day wéy di ko jox ayam waaye wala mën naa féete rek ci ko amul doom nga xam ne amul ngantul ñàkk jaxasoo du xañ jigéen ak ayam ndax ay gi du rek ngir jaxasoo wetlanteeg yu bare nga ca kon ñàkk boo amee ngant bu mënta jaxasoo mi du te ak ayam da koy jël moom soxna se na bu ko mayee sañ na ko mayee soo mën na koo jël waaye bu dul loolu bu amee ngant it daaw bu ayee ci moom la war a nekkal. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na waajoo xam ne dafa amoon soxna bañ njaboot ginnaaw ñu tàggoo na mu bàyyeeku njaboot ga nee na jéemu ci ñoom dara daal muy laaj kooku lu du atteem. waaw kooku de ku daw lu yàlla gàll ci losam la ndax woy jur bàyyi moom la yàlla sant mu taxawu njabootam kon bu ko defut dafa xëtt ndigul yàlla nag ku def te amoo ci ngant loolu bàkkaar la jullit doo ko war a moytu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit ki asaka mën na koo jox rakki ndeyam. waaw rakki ndeyam de bokkut ci ñi ab duna bor nit ki ñi war a dundal mooy ndeyam ak baayam ay soxnaam ay doomam yu góor ak yu jigéen doom yu góor yi ba ñu màgg mën a liggéey doomu jigéen yi ba ñu am borom kër yi leen mën a yor kon ñu dul ñooñu rek manis na leen jox asaka te jox ko mbokk it moo gën jox ko jàmbur nag. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kii dafa yor oto mbalit
waaye nee na buy ñëw nag ngir jël si mbali day korne yu xumb yoo xam ne da mën a yee sax ñu doon nelaw nee na mas ko def ci barab nag am ku génn ne ko daal lii ngay def àq la muy laaj àtteb loolu. waaw jullit de moom dañ koo sant ne ko bul lor waaye bul lore bu fekkee loola mi def am nañu cee lor moom loolu àq la na ko moytu benn day bàyyi korne yi te anam genn goo xam ne mën na koo jëfandikoo ba nit ñi xam ne ñëw na moo xam dañ wax waxtu sàngam bu jotee da ngeen génn dinaa ñëw wala boog mu korne gu yem goo xam ne nit ñi danañ ko dégg te duñ ci loru wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku juróon julli yalu ci foo xam ne dañoo waroon a béral wala mu béral fu ñu waroon a yalu luy àtteem. waaw ku ko def day njëkk muy jeng jëm ci rukkoo day baamu njàng ma daa yalu te fekk béral lañ ko santoon wala mu béral te fekk yalu lañ ko santoon jeng gu jëm ci rukkoo na baamu njàng ma daf ko nañ ko war a defee te bu noppee mu sujud ba'da salaam bu jengee jëm ci rukkoo nag day àggale ci julleem bu fekkee daa béral te fekk yalu la waroon kooku daa dolli bu noppee day sujud ba'da salaam bu fekkee ne daa yelu te waroon a béral kooku daa wàññi day sujud qabla salaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am jàkk joo xam ne julli ba noppi nee na am ku fay yëgle takk soxna guy war a am ca bis ya ca kanam yu ñëwagut nee na am ñu ne ko loolu war a koon def am ñu ne ko dara nekku ci muy laaj atteb loolu. waaw bu dee yëgle de moom ci jàkk dañuy tere ku fa yëgle lu dul da nga koy wax ndànk nga xam ne da ngay ñi nga dendal rek nga koy wax nga xam ne koo dendal daal wax ko loolu dara nekku ci am maa taxaw fen nag di wax ca kaw ñëpp yi dégg moom dañ koy tere ci jàkk ba ci jàng alquranul karim sax di ko jàng ca kaw ci biir jàkk dañ koy tere ndax ñeneen dañ fay nekk def leneen te loolu dañ di yàqal. bu dee jëmmi fas gi nag moom manis na ko fasa ci biir jàkk dagan na ngir yaakaar barke waaye nag ak lu mën a xew dañuy wax ne nañu moytu di fa indi coow yu kawe loo xam ne dafa safaanoog pas-pasu jàkk dafa safaanoog war may jàkk ñu di ko moytu buñ ko fay fasit ci di ko taqal wala dafa yëkkati kàddu yu xumb wala yu mel noonu ndax yëkkati kàddu gu kawe moom ci biir jàkk dañ koy tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na mbubb moo xam ne nataalu kilifa da caa nekk ndax dagan na di ko dugal ci wanag. waaw li ñu tere ku ko dugal ci wanag de mooy alquranul karim wala turu yàlla loo xam ne turu yàlla da caa nekk wala alquranul karim yu mel noonu la ñuy tere ku ko dugal ci wanag moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku faatu bàyyi ak kër nee na ñu ne buñ koy miraas dañoo daam ñoo xam ne dañuy laaj taaw bi su mënta jënd ñu laaj ci topp muy laaj ndax noonu la war a demee wala déet. waaw nit bu faatoo de buñ koy miraas lam bàyyi dañ koy xayma buñ ko xayma ba xam ni war a jar nag ku ko mën a jënd baax na bu kenn ca njaboot ga bu ko mënee jënd xëy na moo gën bu des ci ñoom waaye nekkut ne faaw ki mag rek moom la ñuy jënd bu mënut kenn door a jënd xëy na lu rafet la nag ki ci mag ñu jiital ko su mënee jënd ñu jënd ñu ji des ñu jox leen seen àq waaye nekkut sart boo xam ne loolu rek ma war a am léeg-léeg ñaari nit ku ne bëgg naa bu kenn mënta bàyyee sa morom dañ ko war a tego bant ku bant ba daal kooko jënd su mënta jënd ki ca des door a jënd waaye doon mag rek doyut nag ngir ñu ne faw moo war a jënd su mënut kenn door a jënd xëy na nag aada juñ fekk fii la te xëy na mën naa am lislaam du ko bañ su fekkee ne kooko lam koy jënde tegu na ci yoon dana jox ñëpp seen àq ginnaaw moom mag ñu jiital ko terale ko loolu dara nekku ci waaye nag nekkut ab charte boo xam ne wala àq joo xam ne noonu la war a demee moom kenn sëñ te def leneen déedéet demul noonu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na sujjóot njuumte bi ñuy def ci julli ku yokk wala mu wàññi wala mu boole ñaar yëpp di sujjóot njëkk sëlmal ñu koy wax xabla salaam wala ginnaaw sëlmal mu ba'da salaam ndax benn sujjóot lay doon wala ñaari sujjóot lay doon nit ki bu dee sujjóot xabla salaam day julli ba taaya ba sëlmal defe ko mu daal di kàbbar sujjóot ñaan siggi wax ci day waxal si Allahu akbar kàbbar sujjóotaat waxaat kàbbaraat sujjóotaat beneen sujjóot siggiwaat baamuwaat taaya ji ba ci abduhu wa rasuluhu mu sëlmal mu nekk benn sëlmal bi bu dee ba'da salaam nag day sëlmal ba noppi moom daal di kàbbaraat
sujjoot ñaari sujjoot baa mu wattaaya ba ci abduhu wa rasuluhu musalmal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa gis koo xam ne bu muy julli buñ jàngee alaysa allahu bi ahkamil hakimin day wax balee muy laaj atteb loolu. waaw wax loolu de ci ilimaan wala kenn kuy julli wala maamum lu dagan la ci mazhab bi rot na ci fu ñu waxee ne saa bu ñu tuddee tur yonent bi imaam jàngu ko dagan na ci maamum ji mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu tuddee aljanna wala sawara dagan na mu ñaan aljanna dagan na mu muslu ci sawara loolu borom xam-xam ngir mi dagan lañ ko naka noonu saa bu jàngee aaya ju nuru noonu alaysa allahu bi ahkamil hakimin wala alaysa dhalika bi qadirin ala an yuhyil mawta yooyu ñu wax ci bale lu dagan la ci masa bi du waral sujjóot du yàqu julli itam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na luy dalilu bu gone juddoo buñ koy tudd ñuy nodd ca nopp ba noppum ndeyjoor ba di liqaam ci noppum càmmoñam. waaw loolu de ci mazhabu imam Malik dañoo wax ne imam Malik ci boppam moom dafa siboon loolu waaye teewul nag am na ay woroomi xam-xam ci biir ngir mi ñoom ñu ko sopp ngir ay ahadis yoo xam ne rot na ci donte am na ci xadis yu ay wax am na buy saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Xasan juddoo dafa nodd ca nopp ba ak yeneen xadis yi wax ne koo xam ne da nga am doom nodd ca noppum ndeyjoor ba liqaam ca noppum càmmoñ ba li ñuy wax ummu subiyaan du ko dal donte xadis yi am na luñ ci wax waaye moo tax am na ci borom xam-xam yi ngir mi daal ñu wax ne sopp nañ ko ndax gone gi bu ñëwee àdduna lim njëkk a dégg doon kàddu tawxiid loolu lu ñu am yaakaar barke la moo tax nodd googu sax ak liqaam gi duñ nekk rek bay tudd waaye bu doom ji juddoo rek lañ ko njëkk a sopp buñ koy tudd nag defaat ko wallahu taala alam. salaamaaleykum suñu xabaar maa ngi leen nuyu bu baax maa ci jàmm alhamdulilah. waaw suñu xabaar de li nga def am na solo ndax dana dimbali kilifa gi ba suy tontu mu am cëslaay loo xam ne ci lay mën a sukkandiku mën caa tontu ndax bu fekkee amul cëslaay ci laaj bi ndax lu am laal mënta am yaakaar naa boobaa du ci mën a tontu. fii ñu toll ci science ak ci àdduna bi amagul benn mala ci kaw suuf boo xam ne danañ jël reyam defal ko nit muy dund ak moom amut déjà rek reyu nit sax defal ko nit sax lu jafe la jafewul ci technique opération waaye pour yaram wi mu jëm nangu ko loolu moo jafe ba day laaj léeg-léeg ay analyse yu xóot pour xool ndax ree bi mën naa ànd ak reew nit kii ndax mën naa ànd ak nit kee nga xam ne ba doon xool bi ci gën a jàpp ni mooy ay seex wala mbokk yi jege lool waaye te buñ demee ba jàpp ne ree bi mën naa dem ci kii itam buñ ko defee léegi ki ñu ko defal ba noppi dañuy wëlbati ko waat di ko defal ay garab yu cher ñuy wax immunosuppresseur maanaam garab la yoo xam ne dafay xeex soldat yi jóge woon ca ree bi ñu ko defal ree bi jóge feneen ñëw ci moom soldat yam àndal war a defaan rein boobee yaram bii mu dugg pour bañ soldat yi yaram bii maanaam di ko attaqué nag ñu wut ay garab yu tax soldat yooyu di ko mën a attaqué di yàq rein boobu ñu ko defal kon yombut soo gisee réew yu bari duggaguñ ci greffe rénale loolu moo tax Sénégal lañ koy doon tàmbali ci mayante ci ñuy dund lay doon ak guñ ci mayante sax ci ku faatu jël ci ku faatu defal kuy dund sax Sénégal duggaguñ ci ndax problème de loi la sunu loi waxugu ko kon bu dee tubaab yi dee dem di jël ay nit ñu faatu di ñu may woon ñu joxe woon autorisation ci ba ñuy dunde man ngeen a jël samay cër ñii dindi seen rein di ko defal nit kuy dund di ci def garab yu cher yoo xam ne mën na dem ba ay 20 nangam millions ci at mi ah yaakaar naa fekkoon ne noonu la yombi woon boo ji di ko jël ci mbaam xuux defe naa kon tubaab yi def nañ ko bu yàgg kon ndëgg ni noppal na leen kon loolu lañ jàpp ne amagul benn cër boo xam ne ni des koy jëlee ci rabu àll di ko def ci nit science agagul foofu mais naa jël nag ci rabu àll dara defal ko nit waaye doon ab cër bu mat sëkk de waaw loolu àggaguñu foofu
waaw jërëjëf.